Assalamualaikum. Welcome back to my YouTube channel English Class TV to learn English with Mr. Ba. daleen ak jàmm beneen yoon ci seen YouTube bi di English Class TV ngir jàng anglais jaare ko ci wolof ànd ci ak Mr. Ba. ba léegi dañuy continuer ak yéen ci leçon bi ñu mujjoon a am mu aju woon ci fan yi maanaam waxtu yi nga xam ne moo nekk ci fan bii nag dañ koy compléter ngir lan ñu mën a wax fan bi ci boppam mooy bis bi boole ko ak waxtu bi ci nekk loolu maa ngi ko doon junj ci dernière leçon bi ñu amoon waxoon naa leen dañuy continuer ci grammaire bi waaye ci performance vidéo bi nga xam ne moo weesu li ñu war a def mooy compléter ko benn yoon bu ko defee ñu continuer ci grammaire bi incha allah comme ni ñu ko gisee Monday mooy altine, Tuesday mooy talaata, Wednesday mooy àllarba, Thursday mooy alxames, Friday mooy ajjuma, waaye Saturday mooy gaawo, Sunday mooy dibeer. Monday morning mooy altine ci xëy, Monday afternoon mooy altine ci bëccëg, Monday evening mooy altine ci ngoon, waaye Monday night mooy altine ci guddi. Tuesday morning mooy talaata ci xëy, waaye Tuesday afternoon mooy talaata ci bëccëg, niki noonu Tuesday evening mooy talaata ci ngoon, waaye Tuesday night mooy talaata ci guddi. Gis nga kon Wednesday morning mooy àllarba ci xëy, Wednesday day bi nag bi njëkk duñu ko liir, ok. Wednesday afternoon mooy àllarba ci bëccëg, Wednesday evening mooy àllarba ci ngoon, waaye Wednesday night mooy àllarba ci guddi. moo yu bari jàngoon nga ko ci leçon bu weesu. Thursday morning mooy alxamis ci xëy, Thursday morning, waaye Thursday afternoon mooy alxamis ci bëccëg, Thursday evening mooy alxamis ci ngoon, niki noonu Thursday night mooy alxamis ci guddi, comme ni ñuy waxee nangam ci. niki noonu bu ñu continuer Friday morning mooy ajjuma ci xëy, Friday mooy ajjuma ci xëy mooy Friday morning, Friday afternoon mooy ajjuma ci bëccëg, Friday evening mooy ajjuma ci ngoon. niki noonu Friday night mooy ajjuma ci guddi. dañu dem ci Saturday morning muy gaawu ci xëy, Saturday afternoon muy gaawu ci bëccëg, Saturday evening gaawu ci ngoon, Saturday night gaawu ci guddi. Saturday night. Sunday morning muy dibeer ci xëy, Sunday afternoon dibeer ci bëccëg, Sunday evening dibeer ci ngoon, waaye Sunday night muy dibeer ci guddi. gannaaw ga ba ñu paree ci loolu xam nga ni leçon bi weesu woon mu ngi aju woon ci système bii nii, waaye dafa nekkoon ci démb ak tey ak suba. démb mu nekkoon yesterday, today muy tey, waaye tomorrow muy suba. ñu leeraloon ci nan la ñuy waxee tey la nangam. baat yi yépp ci nga ko gisee woon, waaye nag li tax ñu defaat bi mooy compléter wax jooju ci lan, ci boo bëgg a wax ne jëmmi alxames ci waxtu nangam, wala jëmmi ajjuma ci waxtu nangam, wala jëmmi altine ci waxtu nangam. lan la lay dimbalee ak lan moo tax ñu def ko mooy tax boo bëgg a wax ne man fan bii lay liggéey waaye ci waxtu bii lay liggéey, waaye fan bi duma ko liggéey wala waxtu bi duma ko liggéey, moo lay dimbale. nan la ñuy def mooy dañ ciy indi yenn phrase ñu tëgg ko ci ñaar yi nii muy lan, dina wala damay wala duma.
loolu mooy lan mooy I work damay liggéey nga wax fan bi ngay liggéey ci waxtu bi ngay liggéey waaye I don't work duma liggéey nga wax waxtu bi nga xam ne ngay liggéey doo ko liggéey ak ci fan bi nga xam ne doo ko liggéey bu ñu paree ci jeexantal vidéo bi dinaa fa def benn exercice laaj la yow nga bindal ma ci commentaire yi wax ma même bu dee ni yow defoo ko waaye pratique boo ko doon imaginer noo koy defee wala loo ma bëgg a nettali ci loolu pour ma xam ne comprendre nga bu baax a baax leçon bi nañu dem ci loolu. ok ci loolu boo ma waxoon ne ma how many days do you work mooy ñaata bis ngay liggéey how many days do you work mën nga wax in the week maanaam ci semaine bi ma lay tontu bëgg jël altine ma ne la I work Monday morning damay liggéey altine ci xëy waaye from 8 am to 9 pm li ko dalee ci 8h ci suba ba ci 21h mooy 9h ci ngoon gis nga bu mu ne I work Monday morning loolu mooy dama koy liggéey bu ma bëggoon a wax ne duma liggéey altine ci suba maanaam li ko commencé 8h ba 9h ci ngoon lan lay wax dama naan I don't work Monday morning from 8 am to 9 pm kon yomb na boo bëgg a wax waxtu bi ngay liggéey dangay wax I work après nga wax waxtu boobu wala bis boobu ci waxtu boobu ci jamono boobu comme I work Monday morning boo bëgg wax ne doo ci liggéey nga ne I don't work Monday morning maanaam duma liggéey altine ci xëy ci beneen exemple bu gën a jege mën nga wax ne I work Saturday morning but I don't work Saturday night gis nga damay liggéey mooy gaawoo ci xëy waaye duma liggéey gaawoo ci guddi we work Saturday morning but we don't work Saturday night dañuy liggéey gaawoo ci xëy waaye duñu liggéey gaawoo ci guddi gi léegi dañuy dem ci li ma la junjoon na la jox la benn exercice boo xam ne dama ci jéem a nettali yow nan ngay liggéeyee ak fan yi ngay liggéey wala ci waxtu yooyu bu boobaa nag ma comprendre dëgg que ne yow mi xam nga li ma wax ci biir vidéo bi wala ci biir leçon bi ok bindal ma lii wala nga tontu ma lii lan nga may wax danga may wax ne ma maa ngi liggéey fan nangam ci waxtu nangam waaye duma liggéey fan nangam ci waxtu nangam ma jox la exemple yii ma bind ko après nga complétal ma ko ci commentaire incha allah. ok Monday gi nag exemple la pour nga bàyyi xel léegi yow fan bi ngay liggéey ak ci waxtu yi ngay liggéey nga may defal ci biir exemple I work Monday fii nii nga defal ma ci xëy gi la wala ci bëccëg gi la wala ci ngoon gi la wala ci guddi gi maanaam damay liggéey nee naa la Monday exemple la yow boo liggéeyul Monday doo wax I work Monday non dangay wax I work wax bis bi nga xam ne ngay liggéey boo ñëwee ci suuf mooy waxtu wi ngay commencé ba waxtu wi ngay jeexal nga ma fii defal muy lan from gis nga from nga wax waxtu bi fii ngay def waxtu bi ngay commencé to fii nga def fii waxtu bi ngay jeexal boo ma bëgg a wax ne du ma liggéey fan nangam nga ne I don't work fii nga def bis bi till comme until maanaam ba ci fii nga defaat ci bis bi nga xamante ni distance boobu doo ko liggéey beneen bi si suuf mooy boo ne I take rest in damay noppalu ci soit fii nga def fii ci xëy gi wala ci bëccëg gi wala ci ngoon gi